Check, check, check. Je suis AB sans dégue ben gaming like un gay reptile. Lu tax la jox ko tuffi nopam ci ngenté bi sinon nga dem laj sa papa kagn lay bagn ay fissam lajal bawol bawol kagn lay gedd ben fissam kakatar bu mag bi xolatal archive te nga sakanal sa wahi bro ku la la bel bi bet bi la lat le kon na la guerre duma xat ba deg en avant suñu alal la ñu fekk ma fi bëgga dem passal du man soma gisul ci album bi 221 mais bul xarma yole yak derni du wat dogam li ngay deg rabdu aya du surat no hate piano piano xam lu may def all love no hate film non fella arme sama gun et la suite on verra tes conseils là est-ce que fayna sama facture est-ce que tu les donnes et tu les appliques j'ignore nena boy li da sa dick rabu djugé ci xol rim yu lay e factus pratique chaque bis maîtrise chaque bit ko def way wax ningo defé charte graphique silence bu goudou sama wax day gat ben cadeau do ma skiss ma wachu le kat so wa sa ngay chop même bu ñu wéccho plate bay lepp di ko def kon duma fowé rap yek sek sama allure ñu wax si ali kalaj bi si jour yi damay fondal bay ba dimanche nga balles ya ma gëna naw kuy bombe sore misé xelu disque nucléaire ma ngay terra missile bo rek nango jutu dañ lay soro misé la jël sa rapper lu tax taati am terra missile nek mo koy jedd dizi bugul xogn ñi fi gëna lendam ñoy yor kuru stock saga ma ci pet ñu dajé nga su jot sani débay la nga konté ñaata kuru pop amna ñi provoquer pour ma wax ak ñom man charrette pour ma xoss duma constalo mangi passa top say off dama ci nday mar moy tu dira fetal pa fa seigneur nak suma gennon reptile reptile lu genn ci man delu ci wat dalé le virus bi gel bu sida ba ma bëggé ku ma dégg idée ma jox micro yalla def ma dé succès ma jël wiklo wolu sama bop comme jafra saxo reptile music lo ci man gang partant yangom rappeur yu yoru gatte reuy gatte fi béré da nga siiw mais sa café yoro loko sukéré fox sa succès fox sa label fox sa fans club bu koñ même mo bindon hymne national taxo ñu jox ñi tricher duñ gagner té ñi gagner tricher wuñu nexa xamé parmi ñepp melni noir bir c'est wul ma fi dak rap yeen sax gis ngeen lolu rabu am débouché yeen ci bif ngeen tollu on parle de combien dis-moi lu amul business molu bay ma jema dem ak sama xel té tip c'est xol bi dizi bu pes fongen changer humeur wa koñ mi gis may dawal chevrolet ñuy dawal rimeur faté li ma jotta def fixé yenen objectif photo wo classe yu bari est-ce que amna temps bu bari à part moi ya que moi qui peut faire ça tek ay versal santel game bi fi ba versal xep mo len ci génné nekh ko rek ci génné yeup ñi paré ni may gagné di ngeen ciap bo len ci génné yeen ñom dama wara yu xu fok reptile buñ sañon dizi dream king du talk reptile mais duñu mësa tek dizi ba reptile ndax dizi dafa bokk ci histoire reptile yeen bëgg rek la legui daw du rent fees fatew ma ñi ma bëggon fa taw ma amnésie du metti ma daw top dream yi ak taw yi metti fek nigga ci ma don nga yeb merci am len fi am kon a tu feina juillet 2018.